salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani hala maahin maal absa wa safar. tey jii mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru rajab ñu doon séentu weeru Shahban di weeru baraxlu ànd ko ak commission bi nga njiitul Serigne Mouhamadul Mamoun Bousso imam waaye feggoo ak waa daayira Muxaddamatul Xidma waaye ak Serigne Abdou Diop imam mi nga xam ne moo yore kaddu mbooloo mi waaye di lëkkaloo ak Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khoudous nekk ca Darou Mouhty waaye ak Serigne Modou Mbacke si mi nga xam ne moo jiite mboolem représentant xalif général des mourides yi nekk ci région yi ñoom ñëpp ñu àndandoo waxtu wu ne di ko teewlu saa yu ñu ko teeloo ba waxtu wi nag danañ jokkoowaat ak kër Serigne Mountakha lépp loo xam ne jot na fa ci ndigal Serigne Abdou Diop imam dana ko jottali bokki jullit yi ak bokki taalibe yi kon dañ koy bàyyee kaddu gi mu leeral ñu ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko ci Serigne bi tey jii di séntu bu njëkk ci weeru baraxlu su ko defee ñu maasi déglu Serigne Abdou Diop. waaw ni ko Serigne Fallou Galas waxee rek. moo di nin baaxoo def nañ ko muy sëñ bi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wu ne danoon yebal ci jumaa ji ñu yéene fa wax nañ séentu weer wi te bu ñu ko defee ba noppi jàkkaarloo soow nuy di séentu ak di taatan xibaar yi ci gox yi biñ ko defee ba waxtu wii nag te déggun kenn ku ñu ciy wax dara nuy gisun ci lañ daal di jokkoo kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha yëgal ko mu ne kon nañ jàpp ni kon àllarba ji mooy benn fanu Shahban kon suba ci talaata ji dañuy mottali weeru rajab ci fanweer yi kon tey la woon ñaar fukk juróom-ñeent suba ci talaata ji mooy fanweer fan rajab kon nañ ko xam bu baax a baax kon ñu xam ne léegi àllarba mooy benn fan noo ngi ñaan nag mu yàgg fi lool te wér ba li mu yéene ci yoonu lépp mu àggale ko ci dara Sëñ Tuubaa tan yàgg ci gannaaw moom asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. kon mbokk yi ñoo xam ne weer bi kon benn panneau àllarba lay doon. su nekkee benn panneau àllarba nag kon màggalu Daarul Muxti moo nekk ci sunu kanam ci événement yoonu murid yi kon fukki fan yi ak juróom dëppoo ak màggalu Daarul Muxti mooy doon àllarba kon àllarba lay doon incha allahu rabbi yàlla na sunu borom may nu fekke ko te liggéeyal ci Serigne Touba te mu gërëm ko te ñu weesu ko ci ak jàmm ñi ngi ziare mboolem njabootu maam Thierno Ibrahim borom Daarul Muxti gépp di ko teg ci loxol Serigne Bassirou Abdou Khoudous seen mbokk taalibe la Fallou Galass Syll fii ci jumaa ju mag ji nekk ci dëkkub Serigne Touba Xaadimu Rasul bii di Touba àndoon ko ak commission bi séntu weer wi ci njiitul Serigne Modou Mamoun Bousso ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ak Serigne Abdou Diop wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani hala maahin maal absa wa safar.